bismillahirrahmanirrahim. Bokki talibé yi rawante na worom daara yi ma ngi leen di nuyu ko siyaare di leen jégalu bu baax ndax da am kàddu yu seen cheikh fay yëkkati woon ne maay jàngulu jaalibatul maraaxib worom daara yi ak ko man daa déggul rek naa ko waxe woon dama jublu woon mu waxal ma ko daara yi boppam ak sun daara yi nga xam ne mooy daara yi Ibrahim Thian ak daara ji Mahmoudan Diop ak Fadlu Gueye nekk ak daara yi Anadbul Amin ak daara yi Sahadatu Tullab bu Abdul Ahad Ndiaye ak daara yi Abdul Ahad Mbacké saa yu ma dee sàkku rek ñu wàcceel ma mbaa may sàkku ñu jàngal ma jaalibatul maraaxib mbaa may soññee ci àllarba yi borom daaru ji daara yooyu rek laa ci jublu woon moom nag moo ko yaatal lool noonu dama baaxoo rek li ma dégg ñu naa jaalibatul maraaxib dafa bari ay ngëneel lool ak tawfiix ci ku nekk foofee ci àllaaxira may def na ku ma bëgg a ñaanal te mënuma ko ñaanal naa ku bëgg rek ma wax ñu jàngal ma jaalibatul maraaxib fasal ko kaa bëgg a ñaanal mbaa ña ma bëgg a ñaanal noonu rek la demee ndax jàpp naa ne joxe ndigalul jàng alquran mbaa joxe ndigalul jàng genn xasida ca kilifa gu mag ga la war a bàyyi ko mbaa boog ña nekk ci ronam mu jox leen ca ndigal mbaa lu mel ne sunu kilifa gi nekk fii ci Daaru Muxti jox nu ca ndigal waaye waaw moo tax may jéglu bu baax a baax ku ci déggateeg lu mel noonu su ma nee woote rek na woote laaj nu ba xam ñu leeral ko na mu demee bokki taalibe bi yëpp nag ñi ko jot a def ci daara yeeg benn bokki taalibe yi ba ci bitim réew leen ci sant lool te nag lépp li nga xam ne moom la Sëñ Tuubaa ñaanal ku jàng jaalibatul maraaxib te muy ñaan gu yaatoo yaatu ci mujjug téere ba yal na yàlla defal leen ko yéen ñëpp te boole na ko jërë ngeen jëf maa ngi dollee jégglu di leen nuyoo ko siyaare wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu